بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ci jiital sëñ Mountakha xalif général des mourides di ci woo itam kilifa diine yëpp ci ak ci bépp tarixe bu ñu mënti bokk ndax liggéey bii ñuy wootee alxuraan la alxuraan nag mooy toolu yàlla bi ñu ngi nii nag ci quartier Daara Khoudoss ci daaray Safinatu Amaan di woote nag bis bu màgg bis bu ñu ñor bis bu ñu yitteel di ci woo sunu am di jaam yëpp sunu xarit yëpp di ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di ci woote le 3 mai incha allahu rabbi samedi bii ñu jëm ñu bëgg ñëpp fekke ko fii ci Njaañ nag Serigne Amar Diagne Serigne Ndiaga Diagne ak ahlu Njaañ gépp ñooy njiit yi tool bi seen tool la waaye nag ñu ngi ci nab na bi di ci bay di ci woo suñu bopp ci wax ne képp koo xam ne si lu baax ñor na la bis bi bokk na ci ñëwal nga jàpp ci ndax yàlla suñu borom bi mu wàccee alxuraan jaar la ko ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sunu kilifa yi dañ koo taaram ak si ñoom ñu koy dox ba mu agsi ci loxo yi mu agsi ñun nag comme yàlla dogalu ci loolu ci ñun kon ñu war a taxaw daara taxaw ñooñ daara mu sëriñ daara ak dongo daara kon loolu moo ci ñor ñu ngi loolu mooy yite ji nañ ci ñëpp taxaw bis bi réussir ndax teewaay dafa am solo mais barkeelu dafa am solo ndax daara ci soxla na ko ndax lii fi nekk fii terrain nii la woon bu doon ak barkeelu nit ñi ak ndimbalu nit ñi du mel nii kon ni ñuy wooyee suñu bopp rek la ñu leen di wooyee ñu ngi jégalu ndax ñeneen daañu ñëw mottali kàddu yi gën koo leeral asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokki julli bi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di ñëw ci suñu bis bi nga xam ne moom lañ daan amal muy le 3 bi ñu jëm di ci woo mbokk yëpp nag bis nag bisub alxuraan la bisub diine la bisub alxuraan la di ci woo nag mbokk yëpp booy bàyyiwuñ kenn mboolem lu wër Njaañ rek ak biir Njaañ ñoo ngi ci woo ñëpp di ci tàllal ñëpp loxo nag ci suñu bisub alxuraan bi di ci woo sëriñ daara yi di ci woo góor ñi di ci woo jigéen ñi di ci woo yaay daara yi nag bàyyiwuñ kenn di ci tàllal ñëpp tamit loxo nag te xam ne daara moom dafa am lu baaxoo muy lépp lu daara soxla daal xam nañ ko daal kon nag daara am na lu soxla kon nag ñoo ngi ci tàllal ñëpp loxo ñi ci Njaañ ak ñi wër Njaañ ak ñi ci bitim réew ñëpp bàyyiwuñ kenn bis bi daal soxla nañ ci ñëpp di ci soxla teewaayu nag waa Njaañ gépp rawatina nag suñu koñ bi ñu dëkk muy Daara Khoudoss ñoo ngi ci tàllal ñëpp loxo nag góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi bis ba daal bu ci kenn xaar ku la woo bu kenn xaar ku la soññ ndax bis bi bisub ñëpp la koñ bi ñëpp ko bokk kenn moomu ko kon nag ñoo ngi ci tàllal ñëpp loxo waaw maa ngi wàcce foofu sama kàddu nag. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñuy commencé sunu kàddu rek gannaaw ba ñu sante xalifa bi muy xalifa Njaañeen sant imam bi sant sëñ Amar Diagne ak imam sëñ Ndiaga Diagne di sant mboo ahlu Njaañeen bàyyiwuñu kenn gannaaw tim bi ñu sante waa daara ji muy sëriñi daara yi nga xam ne nii ñi ngi ci daara ji wax dëgg yàlla sonn lool ci daara ji jël seen lépp def ko ci daara ji kon dañ leen di sant ñëpp dañuy sant ñëpp bàyyiwuñu kenn di sant tim ndongoy daara yi ndax bu fekkoon ne ndongo yi amu fi tim kon daara ji du mën a taxaw kon it ñu leen di sant ñoom it di ñaan sunu borom dolli seenum xel sunu borom dolli seen xam-xam ñuy sant bu baax nag te di leen xamal ne leen daara ji nii mu mel tey daanaka mën na ma ne lépp doomu aadama yi la ndax daara moom bi sabilillaay rek bi sabilillaay
te yaakaar naa daara ji bari na lu mu manqué te soxla nañu ko kon nag dañuy tàllal loxo mboolem képp kuy jullit la ñu wax bàyyiwuñ benn tarixa képp koo xam ne nii mën nga cee dugal sa loxo te yàlla tax ak alxuraan ñoo ngi lay tàllal loxo di sant bu baax nag di gërëm ndax ren moom bari na ñoo xam ne nii jàpp nañ ci seen loxo chaque fin du mois dana am lu ñuy dugal ci daara ji ñooñeet ñu ngi leen di sant di leen gërëm suñ amoon la ñu gënal sax kenn ku ci nekk dañuy jaar saw tur xamal la ko waaye nag wax dëgg yàlla rafetlu nañ ne jàppale nañ ñu ci daara ji ñun nag ñoo ngi tàllal sunu loxo comme ni mu ko waxee comme ni ko ñangee waxee comme ni ko aadi waxee ndax liñ soxla ci daara ji bari na te doole ji néew na te daara moom li may wax bi sabilillahi rek waaw bi sabilillahi rek kon nag képp koo xam ne nii bëgg nga liggéeyal yàlla ñoo ngi lay woo jàkka ji it ku gis jàkka ji tim xam ne am na leneen lu ci war loolu lépp ñoo ngi koy soxla daara ji nag muy daaray quartier Daaru Xuddoos bu marché daara ji nag buñ amoon la ñu gënal sax yaakaar naa danañ romb fii te danañ ko def internat ci yoon woowu la ñu taxaw kon nag loolu lépp nag du jar may delluwaat di wax di tàllal loxo waaye ñun daal ñoo ngi ñaan ndimbal ñëpp bàyyiwuñu kenn ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp gannaaw ba ñu santee ñëpp di gërëm ñëpp nag ma ñëw ci équipe bi nga xam ne nii ñoo ŋànk daara ji te yàlla boole ñoo nga xam ne ñoo jiitu du sunu xam-xam du dara waaye xëy na yoon woo gis day am ku jiitu kon nag maa ngi delloote di sant ñu ngi nii ñoo ngi sant Mor Ndoye di sant Adi Ñang di sant Ñanga di sant Ablaye Ñang di sant Alaaji Ñang di sant Madiara Sylla ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara ji ñëpp bàyyiwuñ kenn ak bureau daara ji ñëpp bàyyiwuñ kenn ndax bureau bi yaatu na waaye nag dafa tolloo ko ñun ñoo nekk ci kanam waaye taxut muy xam-xam taxut muy lenn xëy na yoon woo gis rek day am jiit looloo tax ñu jiite waaye ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen dolli di ñaan di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal ngeen baal ñu àq jërë ngeen jëf wa salaam